الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعلى من سلك سبيلهم إلى يوم الدين اللهم اجعلنا منهم أيها الإخوة أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله والتزام تعاليم الكتاب والسنة فبهما ننال سعادة الدارين الدنيا والآخرة أما بعد أيها الإخوة فالسنة الإسلامية مليئة بالفرص الذهبية التي يفوز منها المسلم بثواب كثيرة لقد مدت فرصة صيام شهر رمضان وأمامنا فرصة ذبيح الأضحية فلها أبحاث نوجزها فيما يلي أولا فضلها بقوله صلى الله عليه وسلم عندما قالوا له ما هذه الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم قالوا وما لنا منها قال بكل شعرة حسنة الحديث رواه الترمذي وحسنه بقين يوغي سنت الله سبحانه وتعالى يوغي جلتي ngen timbinder de sunu yenen sallallahu alayhi wa sallam ngi ñaanal wa kërëm yu baax yi ak sahaba am yu tedd yi ak kep kuy gor golu ci sunnam yalla na ci yalla bolé dina lolu mbokk ñu ngi denk sunu bop di len denk funu mëna nek ñu takko ragal yalla funu mëna nek ñu tonk ci jangale alquran ak sunna ndax ci ñoom ñaar rek lañuy amé taxé adina ak al-akhirah yalla nako yalla yombalal bokk yi xam ngeen né atum l'islam dafa fess del ay téret ay xew xew ay occasion yo xamné julli bi dafa ci gobe tiyaba budul jeex xam ngeen né yagul rek occasion wéru koor weyna lepp luñ ci daf yalla nanu ko yalla nangul sunu kanam ajangi fofu sunu kanam rendi gatti tebeski ñi ngi fofu motax occasion bobu lañuy waxtane tay moy occasion wu gattum tebeski am ngeen ne tay aljuma moy ñaarelu fan ci wéru diggi waw xam ngeen alarba mo nekkon ñaar ko juroom ñent ci wéru korité seen mbokk yoy di itté wo wér wi gëstu nañ ko ci biir sénégal gëstu ko ci réew yi sosok ñun gëstu ko ci adina bi mo sax né gis nañ ko égypte koku réew la bu bokk ak ñun afrique bu ñu démé ci réew suñu mbokk naar yi ci golf bi gis nañ ko ci arab saoudite gis nañ ko ci oman ak yenen bereb kon dembu mo don ben ci wéru diggi xamné bi rek mo dox sunu digënté ak wéru tebeski tay moy ñaarelu fan kon nak légui liñu deugmal bokkaña ci ut gattum tebeski gattu tebeski nak bari na atté yu ci laxasu xam ngeen l'islam bok na ci doxalinam lepp luñu yalla sant ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wax ko ñu wax ñu ngeneel ñu reey yi ci nek ngir ñu sawar wa doomu adama nonu la ko yalla bindé bu xamé ni li sama ndëri ñangi ci da koy uti bu xamé ni li sama lorangé la bu ko jégé mu rekki la sori kon bari na ngeneel lol bokk na ci li yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam
waaw yonent bi sahaba yi dañ ko laaj ridwanullahi alayhim ajma'in ñu ne waaw gattum tebeski sen solo lan la mune li de lu yagga la sen mam ibrahim ci mom la tambale wa ñu ne ko buñ ko defé lan lañ ci am mune gatt bi nga rendi yalla bu lay bindal tiyaba bi kawaru gatt gi lay lay lim kawar bu nek ab tiyaba lu mu neew neew xam nga yalla ko tabe la mom bo bu amé ben da koy fulani selon sa gem yalla ak sa teunku ci sunna yonent bi mune gatt bi xam ngeen ne be rek mo gëna tuti ñaata kawar mo ci ne bari na lol mi ngok kon mune kawar gune dañ leen ci bindal tiyaba ak yeneen yi jeriñ hadith bo bu wer la imam tirmizi moko netti saniyan sinnuha wa mimma takun takunu al-udhiya ayyuha al-ikhwa min bahimati al-an'am ay al-ibil wal-baqar wal-ghanam wa yastawi fi dhalika adh-dhakar wal-unsa wal-khisi gatt bi wer tebeski nyaata jamono lay dundu ak ci yan bayima lañ koy defé gattum tebeski mi ngi am rek ci bahimatul an'am lele da ngay leg deg radio nga deg ku ñu wax borom xam xam la di warate de ne bu la nexé nga rendi sax ginaar nga yene sa tebeski la ñu xam fan lañ jëlé bobu sari mais yalla mom ñing ko teunk ci bahimatul an'am moy gilem wala nak wala xar wala bey ñent xéet yi rek ci la gattum tebeski lay amé waaw bo ci def nak werna mo xam kuy bi la werna mo xam biñu tapale werna mo xam bu jigeel la werna ni ngo mo xam bey la xar la gilem la nag la bo ci def ba bok na ci li sonnal ñun wa senegal moy ñepp riir rek uti ji xar mu go lolu am mu nek mu nek jafé jafé dem nañu ci aada ak wëlbeutil suñu bop sariya yalla bi ba kenn ñamewul jënd wala ñamew wax na kenn ñamewul ñu bari ñamewuñu dem daral ba jënd xar mu jigen wala ñu bari ñamewuñu dem jënd bey e pourtant ñent xéet yi yépp bu goor be bu jigen bi bu kuy be bu ñu tap bi bo ci am am nga gattum tebeski bu fekke ne ñaata jamono lay dundu bu de gilem na motal juromi at jëm kaw bu de nak na am ñaari at jëm kaw bu de xar na am jurom ben wer jëm kaw bu de bey na am at jëm kaw salamatuha min al-uyub gattum tebeski yi nak dafa wara mucc ci ay ayib waaw ayib yonent bi limal nañu ko ñenti ayib la wax mais di nga gis ñu yok ci yu bari lool lool nak borom xam fa ye yok rek mais yonent bi mo sallallahu alayhi wasallam bi mu ñuy limal ayib ñenti ayib rek la tuddu kon nak gor gorul yow mi ut gattum tebeski da xol bu baax ndax gatt bi amul ben ci ayib yi yana bi sallallahu alayhi wasallam muné arba'un la tujzi fil adahi awalan al awra al bayn awruha wal maridatu al bayn maraduha wal arja al bayn dhil'uha wal ajfa allati la tunqi rawahu tirmidhi wa qala hasan sahih wa sahahu al albani fi sunani an-nasa'i gatt bi warna mucc ci ayibi nañu deglu yonent bi mu limal ñu sallallahu alaihi wasallam mo ne ñent mbir yi bu amé ci gatt yi du mat tebeski kon yow bu dé li la yobbu daral ba moy ut gattum tebeski du yap rek ngay ut na nga xol ndax amul ñett ayibi wa ñu ne ko yoyu yan la mo ne gatt bo xamné ben bot lay gisé wa té
benen bot bi ñak bis bi dafa leer nañ boko ne jakk nga xam ni bot bi du gis waaw ak bu febar bo xamne febar bi dafa feñ boko ne jakk rek di nga xamne bi de werul ni ngo ak bo xamne day sox sox bi dafa feñ bu doxé rek nga xamne bi dafa sox ak bu yoy lol ba nga xamne da nga gis yah yi feñ ci kaw derbi wa mune yi mom ñante yi bu amé ci gattum te reske du yer al wasful afdal ginaaw bi mu ñu limalé gatti amna yit bo xamne ci sunna ci l'islam amna bu ñu wax gorolo moy bi gëna kawé bi gëna bax nak bokku la gorolo yi nga xamne mom la lélé wa daral yi lool lañuy def di dimbali shaytané ngir yaq suñu jëf da nga gis kuy wu reey ñu fuddan ko utal ko ay galaaji baat dafaral ko tante bu rafet indil ko ay gewel yu am tama takkal ko radio ñuy teug di way di naan gorolo baangi lolu ngir yaq suñu jëf rek da ngay ko am alal liyak mo selal da lele sa mu and ak ci soxna muy wër gorolo bi wa ñi nga xamne ñoo ñoo la sheytane préparé buñ ko seené rek nako kay gorolo baangi na le waaw and ak mom mu jënd mu yaakar ne wante pertana xaaliss yalla mer nako wante melokan bi gën nañu deglu ma qalat aisha umuna aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam dhaha bi kabsin aqrana fahilin ya'kulu fi sawadin wa yamshi fi sawadin wa yanzuru fi sawadin rahu tirmidhi wa sahahahu nañu deglu sunu yaay aisha mo melal no melal bi fete kaw jaxena nak melele bula boko itte wo rek di nga dem badaji moné moy xar mo xamné kuy la dafa wéx kuy la bu wéx bu am ay bejjen bo xamné li wër beut yi dafa ñuur li wër gemmiñ gi dafa ñuur li wër tank yi fi muy déggé loolu yëp dafa ñuur li ci dess nak dafa dal di wéx mi ngi non juromel bi waqtu zabhiha kay lañ koy rendi yustaradu fil udhiya alla tuzbaha illa ba'da tulu'i ash-shamsi min yawm al-'eid wa ba'da as-salati wal khutbatayn wa hadha lil imam wa amma al-ma'mum fayazbahu ba'da zabhi imamihi wa yasihhu fi ayyi yawmin min ayyam at-tashriq wa yakhruju al-waqtu binqida'iha ban jamono lañ koy rendi di ñuy sartal ci gattum tebeski moy waruñ ko len di ludul besu tebeski ginaaw bi jant bi fenke ginaaw bi ñu julle ñaari rak tebeski ginaaw bi imam defé khutba ba paré fofu lañ koy sogaré lool nak imam ako mom wante ñun maamumi dañuy xaar ba sunu imam rendi ñu soga dal di rendi waaw ginaaw bi imam rendé nak waxtu bo rendi ba besu fuk ak ñett ci wéru tebeski bes bo rendi yeb am nga tebeski ba jurom belnel bi tahsinu zabhi wa ma yaquluhu almudahhi inda zabhi moy rafetal rendin bi ak boy rendi lan ngay wax li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha yuhibbu alihsana fi kulli shay wa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha وليحد احدكم شفرته وليرح ذبيحته رواه مسلم ملوكانو رندي بي اك بوي رندي لان غاي واخ سونو يوننت جانغال كات موم بو ماك بي نانكو دغلو مون يالا بو غنا لوي ديف رك يين خيت يوننت يالا بو غنا لو نين دي ديف رك نا نين كو ديف نو مو غنا رافيتي ماتا مون بو نين دي رندي رافيتال لين رندي bu ngeen di rey rafetal leen rey bi waa ñu ne ko naka naka la mu ne booy rendi ñawalal paaka bi waaw nga gaawal sa loxo nga noppal li ngay rendi ni ngo li ngay wax mooy bismillahi allahu akbar nañu deglu hadithu anas
radiyallahu anhu hadith bi ñu wax legi imam muslim moko solo hadith bu wer la anas muné dhaha rasulullah bi kabshayni amlahayni aqranayni zabahahuma bi yadihi wa samma wa kabbara wa wada rijlahu ala safahihima rawahu al-bukhari wa muslim anas mubahmi radiyallahu anhu muné yalen bi gitebes ki bi rendina ñaari ñaari xar ñaari kuy amna yeen amna feneen fuñu ne dafa rendi ben bi mune yow suma borom bi man la ak sama xel ñi nga xamne amuñu moyen bu gattum tebes ki kon yow mi amul buldu ci ay fitna bu lepp xamal ne say amulo say yonenté rendil na la waw mi ngo Anas muné muy ñaari ko yu wéx yu ma yu am ay tup tup yu ñool am la hay moy melukan bi sunu yaay aïssa joxo ñoon rek muné mu rendi len ci loxom bu tedd bi mu dal dina bismillah allahu akbar yow yi boy rendi lool la ngay wax da ngay né bismillah allahu akbar yow yalla gatt gi man la mak samay njabot bu ko defé ñom ñam yalla sédde len ci tiyaba ji mi ngi non bu rendi won day jël tankam bu tedd bi mu tek ko ci mbaggu gatt bi tedd mu tek ko ci dir lolou yeb lo ci def rek ngir yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci yaba kessel la lay jeex jurom ñaalel bi moy tawzi'u lahmiha li qawlihi sallallahu alayhi wasallam kulu wa at'imu wadkhiru wa fi riwaya kulu wadkhiru wa tasaddaqu muttafaqun alayhi mune bu ngeen ret le gattum tebes ci nangen ci lek nangen ci denc nangen ci maye benen bi mune nangen ci lek nangen ci denc nangen ci sarax kon ñetti yeb manes naka def ci gattum tebes ki mais buñ ci duggal aada nak ne yow sa yore nde gatt rek cieur bi di waxo mom dede bu ci duggal biru aada kon imam al-bukhari ñoo deppo ci li yalla nu yalla may deg ak top أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أيها الإخوة هناك أمور على المسلم أن يتجنب عنها في الأضحية أولا ذبح المعموم قبل ذبح إمامه فعن جابر قال صلى بنا رسول الله يوم النحر بالمدينة فتقدم رجال فنحروا وظنوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد نحر فأمر النبي صلى الله عليه وسلم من كان نحر قبله أن يعيد بنحر آخر ولا ينحروا حتى ينحر النبي صلى الله عليه وسلم رواه مسلم وأحمد وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يذبح وينحر في المصلى رواه البخاري وقال ابن حجر شارح البخاري في هذا الشرح العظيم المسمى بفتح الباري وهو يذكر تعليق الأئمة واستنباطهم بالأحكام في هذا الحديث قال أولا هو سنة للإمام خاصة يعني إتيان الذهب إلى المصلى هو سنة للإمام خاصة ثانيا ولئلا يذبح أحد قبله ثالثا وليذبح بعده على يقين رابعا وليتعلم منه صفة الذبح ñu ngi sante yalla subhanahu wa ta'ala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amna ay mbir yo xamne julli bi war nako moytu ci gattum tabaski bok na ci bu mu jëk rendi imama jabir mubah mi netelin mune amna ben at yonente bi jité ñu tabaski waaw bi musulmalé rek am ñu gaaw yakam ci dem di rek ne ah warna rendi ñu rendi ndekete yu yonent bi rendé
ojo kedam sai mam paregul lolu munnal dalde ay dem re yakar ne ren dina fekeren dem yonent bi yege lolu moné kep ko rendi jitu man rendi wardene ah lolu moy nak bo amul moy jendat benen moy ren mom amulo gattum terus yap ngal waw té moné bu kenn defal lolu bu kenn rendeti jituma ludul ginaa bima rende ba pare hadith bu welle imam muslim moko netel ak imam ahmad abdullah ibn umar netelina moné yonent bi de daan indi gattam ci julli kayba fofu la koy rende imam bukhari netelina ko ibn hajar al-asqalani fore bobu ngane mo nga xamne moñu sarhal sahihul bukhari sarhabi mengu tuddu fathul bari hadith bi bima ko netele ba fare ba leral ko mo indi fore xet wi commentaire yi ci def ak atte yiñu genné ci yonentou bi daan indi gattam ba ci julli kay ah commentaire yi ak atte yi la mo ne bu jekk moy ne lolou kat sunna la ñeel imam rek wa ñun ñi top imam jarul ñu indi sunuy gatt lolou imam la moy ben atte ñaarel bi moy ngir kenn baña rendi jitu ngir kenn baña rendi jitu moy ñaarel ñettal bi moy ngir ku ñibbi rendi dina la worne sama imam rendi na mo parce que taxawna xol ko mu rendi ba pare ma soga uti sama ke manam bi ngay rendi dalay worne sa imam rendi do ko tek ci sikki sak ñettal bi yit moy ngir ki manu rendi di nga jang ci imam naka lañu rendi xam nga leçon pratique la bo xolé rek da ngoy mokal ci sans bo gisé niñu teurele gatte borom xel nga gis niñu koy ñadde ak fimu djublu nga gis imam ni mu teye faata bi ak kaddu yi mu ci bolé namu rendé bo démé légui mën nga ko tag moy ku bëgg xam naka la rek wolé ka sam ngay sonna dine diw kay dimbalima bo xolé leçon bi rek du jël 10 minutes da ngay mokal leçon bi bo démé nga pratiquer bu mingo fiñuy jéxalé naka nonu yiñuy moytu moy ta jannabu riya'i fiha li qawlihi ta'ala lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa yalla mo ne gatte tabaski ah sa xol lay xol de ndax li tan nga jënd ko ak nga koy rendi ndax man ma tax bu de man ma tax nangul na la bu de taxu man ak ah bu boba duma la ko nangul kon ñun senegal dafa melni da ngay gis ko am moyen gattum tabaski da melni ñun dal dañu japp ku marié rek mo wara ot gattum tabaski da ngay deg ñi sante ba ak séré yi nga xamné amna ñu ñett jabar ñen da ngay deg boy deglu seen wax ah a ma de sama awu tol na ko gatt dese na ñaarel bi ak ñettel yow nak nga faté sa bok dede bu de ben nga am nga man utal ben nga yéne ci soxna yi ak sa njabot ñu ngom kon bi ñi non kon nañu maytu ngistal ramba nañ ko legi ci hadith bu jëk bi bo ngistal mom jaamu yalla bu mu dugg rek setan da koy yak setan ko xam da fa graw dalay téré def lu bax ni nga deugar bop mais dula bay ne dina fexé ba do to ko defa di ngir yalla ba mu yak sa jëf yalla nañ ci yalla mussel ñettel bi ñu wara moytu moy adamu akhdhihi min sha'rihi wa azfarihi bude naam min sha'rihi wa azfarihi لقوله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره حتى يضحي رواه مسلم وبنن أتبي موي بودي دنگ نار تبسكي نغي سوير وي تخاونا بول داغتي دارا سي ساي كوار بول داغتي دارا سي ساي وي lu atté bobu yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam moko wax
mune bu fekke ne gis ngeen wéru tebes ki taxawna bañu gisal leen julit yi julit bi du toujours rek ngay gis wa bo say mbok julit buñu gisé da nga leen di doylu kon imma nga gis bañu gisal mune te da nga décider ut gatum tebes ki ah bul dag dara ci sa kawar bul dag dara ci say wé mais li gëna doy war da ngay julit yu bari yow seeni gatt ñu ngi ci coiffure bi même guddi suba la ñepp ba ngi tok ci xaar di wat lolu ñak xam la yonent bi téré nako nañ ko moytu yalla nañu yalla may dégg ak top allahumma salli ala muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ibrahim innaka hamidum majid rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة